lan moo tax nga des ci diine l'islam ba tey. ah Mhm. li tax ma des ci diine l'islam parce que mooy diine inna diina indallahi al islam diine non diine ci déedéet yàlla man islam d'accord. la Mm. moo tax ma des ci man d'accorduma loolu rek moo tax léegi nga des ci waaw looloo tax ma des mais après léegi yow d'accord ay après parce que man mën naa ne man sama papa imam la Mhm, te man nii wax ak yow jàng naa alxuraan mhm, waaye bi ma tukki jee nekk à l'étranger mhm. damaa gëstu bari te damaa xam ne diine bii kat ay caaxaan yi kase la Eh, moo tax ma génnaat ci ba set wicc yow diine ji topp nga li nga nekkoon xamante ne non xaaral moo ma doy diine ja nga nekkoon mooy caaxaan wala diine l'islam diine l'islam ci boppam Aha, diine l'islam ci boppam mooy ay caaxaan ok ndax xam nga lan moo tax yow rek cheikh bi loolu war nga koo xam ndax yow déjà da nga fi nekkal jigéen ñi yow xam nga jigéen ñi nga fi nekkal di taxawu jigéen te l'islam diine l'islam mën naa ne sax nag moo njëkk a toroxal jigéen nga ne ma ne mën naa ne diine l'islam moo njëkk a toroxal jigéen ah ok waaw ok l'islam toroxalul jigéen sax mais ba booy xool sax ñi doon julli Sénégal sax dañuy toroxal seen moroomu julli di ok yaa ngi may dégg maa ngi lay dégg maa ngi lay yow dégg yaa ngi noonu yow yaa ngi noonu yow sa problème yaa ngi noonu am nga fa problème kaw la nga nekk jullit nekk tijaan nekk taalibe bàyyi foo mujjee dañ laa dóor toroxal la te say mbokk ñoo ko def say mbokki jullit kii di jàngkatu xasida bu mag bii ci dëkk bi te mu am si problème diggante démb ak tey moom jullit la moo ne ay mbokki jullitam ñoo koy taf di ko saaga di ko yàq lu nekk diine boobu noonu mu ngi lay doy ba tey waaw mu ngi may doy waa léegi kon Mhm, ma laaj la bismillah lan moo tax Mhm, ah mhm. ci diine l'islam ñu daan ne yow ak ni nga taxawoo jigéen ak ni nga bëggee jigéen fonk jigéen lan moo tax ci l'islam bu dee ndono la ndono wàllum héritage góor Mhm, bu dee am benn jigéen xaaj day am mhm, ci l'islam mhm, lan moo tax jigéen warta mën a tolloo góor même ndono ñu tolloo mhm. waa dama laa laaj lan moo tax ñoom góor bu ñu amee benn ñun jigéen ñu am xaaj ci l'islam loolu mooy sama question bu njëkk ok li war mooy ñu séparer muslim bi ak l'islam du benn muslim bi mooy jullit l'islam mooy diine ji sénégalais bu sàcc ak sénégal bu sàcc du benn man ñama dooroon Medina Baye lañ def baaxul moo tax tey ñi gëmut yàlla di ko xasee l'islam di ko xasee taalibe Baye te ba tey day doon xaste ba àdduna tukki man lu ma bon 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 loolu jaadu doomi aadama kenn du ko toroxal rawatina dëkk bu mel ni dëkk Baye Niass dafay doon gàcce ci àddina ba kërek bu ñuy dajeeg yowmal xiyam ci yàlla loxo bu ñu war a fóon su demee bay dóor boroom xalaku na loolu dama ci d'accord ak yow mais l'islam defut ko lenn ci ay jullit ñoo ko def kon jëf ju bon jooju doo ko askanale l'islam duma d'accord ndax am na koo xam ne ba mu gisee vidéo bi dafa jooy te xamuma am na koo xam ne ba tey jii su ma noon damay fayu day ànd ak man fayu ji beneen bi jàngkatab xasida bu am tuunam dem nekki góor jigéen amut fu ko sëñ Tuubaa bind di jàng xasida yu baax na waaye fexe mam doon sa jikko moo ko gën
te def bàkkaar génnewut la ci mbooloom lislaam ndax nitay bàkkaar te nit képp la. kon jëf jooju mu am du lu concerné jullit yi, du lu concerné lislaam ndax la muy def lislaam daf ko tere. lii lépp nga wax nag daf may won indépendance bi lislaam am, laa ikraa fi diini. yaa ngi dëggal ne kon man li tax ma war a nekk ci diina ji en tant que sëriñu nante yi mooy li islaam am liberté. gis nga kooku ba muy jàng xasida di jiitu yàlla da ko suturaal ba pare noppi. da ko suturaal ba pare noppi waaye gis nga ba ko nit ñi yëgee dañoo uññi suturaam ba pare weer ko. gis nga yàlla ak nit ñi nu muutee. man yàlla mu bari yërmande moomu ba jox ma liberté, man yàlla moom mooy suma buur te moo ma jox diine jii di lislaam. kon njuumte bi nga njëkk a def ci li nga indi mu mel ni dëgg du dëgg mooy problème mu benn jullit nga askanale ko islaam. dawuma tappalewuma de, damay ñëw ci sa tontu. lan moo tax yàlla ci miraas mu jox jigéen genn wàllu jox góor lépp? responsabilité daf lay xañ privilège, privilège daf lay xañ responsabilité. yàlla dafa wax loolu ci alquran. léegi nag laajal sa bopp, financier maanaam responsabilité financière ci l'islam kan la ko yàlla jox? góor la ko jox. looloy tontu bi. góor moo war a indi fuñ dëkk, góor moo war a joxe lekk, góor moo war a faj, góor moo war a protéger. amul ci lislaam fu ñu defee wareef ci jigéen mu joxe dërëmam ci kër gi. loolu warul ci lislaam. yonent yàlla muhammad bi yàlla yónni woon diine ji nga bàyyi ba koy joxar bi baaraam daf ne yéen góor ñi sàmmkat ngeen. bu yowmal qiyaame yàlla dina leen laaj la ngeen doon sàmm nan ngeen koy sàmmee. léegi nag yow réewu tubaab boobu nga nekk ñu jël sa xel mi sang ko ba mu set ba nga jàpp ne yow da nga am xel noonu bay ko critiquer l'islam. awma problème ak yow, mais dëkk bi nga nekk du jigéen ñi dañuy liggéey di dugg ci terre bi di jënd ay carte bis di dem liggéey, waaw wala déedéet? waaw. du yéen bu weer bi dee da ngeen di joxe 50 seen jëkkër joxe 50? bien sûr. du léeg-léeg ngeen am jafe-jafe ci fay seen assurance ak fay seen yenn carte crédit? waa léegi seen système boobu teg leen loolu lu tax joxar bi wuloo ko baaraam? ok loolu dafa normal. kaay ma wax la lan mooy système u l'islam. système u l'islam mooy jigéen amul benn wareef, dara waru ko te bu baayam dee mu doon, bu jëkkëram dee mu doon, bu doomam dee mu doon. mais jamono jii mën naa ne jamono jii. xaaral may ma rek maa ngi ñëw, dinaa ñëw. maanaam yow yéen seen système yéen tubaab bi jigéen day liggéey, jigéen day frais, jigéen day am jafe-jafe xaalis. léegi ñun suñ système ci jullit ñi dara warut jigéen te bu dee mu doon. waa ku dara warut yow amuloo obligation dara ba pare am cër. lii la lislaam terale yemut ci. ginnaaw boo amee cër boobu noonu genn wàll boobu yàlla daf ñu santaat ñu toppatoo la. maanaam sa benn bi nga am yow maanaam dara waru la ñu jox la benn ba pare sa benn bi da nga koy téye ñu toppatoo la. nga ëlbateku ñu di la jox li nga war a am. léegi nag dama la bëgg a laaj, lii protection financière la l'islam jox jigéen wala da koo xañ àqam? man de dama jàpp ne da koo xañ àqam. ci naka? ndax jamono ji fu góor di teg tànkam rek léegi jigéen ñu fay teg tànkam. amaana bu njëkk loolu mënoon na nekk, mais l'islam kat ba muy jël ay décision kon dafa waroon sóoraale ëllëg te war a xam li xew ëllëg. ok ndax léegi nii li xewatul léegi nii. léegi lu góor di def benn, jigéen day def ñaar. jigéen day liggéey, jigéen day yor kër, jigéen dañ koy takk au lieu moom ñu yor ko, waaye moom sax mooy wëlbati ko yor njabootam.
kon bu ñu demee bay miraas di séddale mën nañoo jox ku nekk benn comme ni ko justice di defee loi bi noonu la koy defee mais l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen alors que nag nee nañ jigéen yàlla da koo teral yàlla da ko sutura yàlla da ko mais booy xool ci lu bari ci àttey l'islam ñoom doxeewuñu noonu à chaque fois góor la ñuy jël teg ci kaw jigéen. ok xam nga sa wax ji ñàkk a màndu bi ci nekk bàyyiwuloo ko xel yow da nga ne jamono bi lii moo am nga ne l'islam àttewul ni gis nga tooñi jamono nga ñëw jox l'islam da nga juum madam yow yaa ne jamono bi lii xew ma ne patt di la déglu nga ñëw ne l'islam nii la àtte gis nga ñàkk a màndu bi ci sa wax ci jamono ak l'islam duñu benn madam. mais l'islam ba mu demee kat bay jël décision. mën na sóoraale gannaaw ba ci alxuraan dañoo xam li xew tey. li jàll ak li war a xew suba. dëgg la l'islam sóoraale waroon nañoo xam li xew suba ba lépp lu ñuy def ñu sóoraale ci li xew suba jamono jii ñu toll nii may wax ak yow nii fu góor di teg tànkam rek jigéen da ko fay teg contrairement ak bu njëkk nga xam ne demoon nañ ba amoon na ci yenn xeet yoo xamante ne ni bu doom judduwaan doon jigéen sax dañ koy rey loolu léegi kenn sañ kan moo ko sañati def. ok kon dëkk bi dafa avancé. ok ba tey yaa ngi mel ni koy wax dëgg bu jub fekk ñàkk màndu mu ngi gën a feeñaat ma laaj la benn question nga ne l'islam waroon naa sóoraale ndax nit ñi jàpp neen l'islam muy diine. am nañu ko jàpp daay man jàpp moo ko muy diine. ok ñooñu jàpp l'islam muy diine seen jigéen ñi amuñ problème bii nga wax ndax déglul bu baax dama ne l'islam bi ñu ne waxuma ni jamono di doxee waxuma yow li nga xalaat waxuma nit ñu jàng dama ne l'islam bi yàlla jox yonent yàlla Muhammad laa wax mu ne l'islam boobu laa wax mu ne jigéen bu mu am benn wareef lu jamono métti métti neen ko protéger neen ko sàmm neen ko jox lekk health insurance neen ko faj ba mu wér neen ko jëndali or neen ko joxi teraanga bu mu yenn lu diis muy benn dara waru ko ci kër gi muy ñaar jox ko lu mu sol muy ñett toppatoo ko jox ko sécurité protéger ko ñun suñ jigéen ci l'islam lii la ñu yàlla jàngal léegi nag bi loolu passé xam nga kon dara waru ko li ma la wax ni yaa ngi may topp yaa ngi may déglu. lay déglu bu baax. waa léegi xam nga jigéen bii ci l'islam waxuma jigéeni jamono waxuma réew ma nga nekk waxuma sa xalaat diine l'islam laay défendre moom laay wax dama ne lii la waral ci jigéenam loolu baax na wala baaxul. li mu wax nii baax na wala baaxul. ça dépend rek. non ça dépend mënu cee am madame da ngay honnête dégluwaat ma répété dama ne yàlla daf ne suñu jigéen ñi neen leen protéger neen leen bëgg neen leen solal neen leen jox fu ñu nekk neen leen jox lekk neen leen joxal or bu leen dara war ta lépp luñ bëgg neen ñu war ñun ma ne lii baax na wala baaxul. loolu baax na. lii la l'islam wax xam nga lu mu ca tegam. mu ne yow miy bàyyam boo dee na la doon waa ku warta def dara ak ki war a def bu doonoo amee kan moo war a doon ci sa xel laay laaj jigéen warta def góor a war a def seen baay dee léegi kan moo war a doon sa xel dama bëgg nga honnête rek honnêtement te yàlla tax kii warta def kii war a def paa bi dee na ku war a doon. xanaa ki war a def. mooy góor. waaye ki war a def. non mais xaaral ndànk rek xaaral di madame ndànk góor moo war a def jigéen warta def seen baay dee na ku war a doon honnêtement. ki war a def. mooy góor gi. yegg ci rek madame yaay suma xarit góor gi neel waa mooy góor gi. ki war a def rek. waa ki war a def mooy góor gi. waa léegi l'islam xam na ne góor a war a def ndeysaan yàlla ci yërmandem mu jox yonent yàlla Muhammad mi ayni rahmati rabbaniyati diine l'islam mu yërmande mu ne ko jigéen kat den koo jur xàq la am jox ko genn wàll. waa léegi ma laajaat la ci sa xel jigéen warta def de waaye yàlla jox na ko genn wàll su góor amee problème jigéen war na jox xaalisam góor gi dimbale ko ci sa xel rek laa lay laaj te da nga honnête maag yow ñoo bokk ndey ak baay suñ papa gaañu na maa war a def mënuma yow am nga benn 500000 jaaduwul nga may ma 100000 wala nga lebal ma. ok. waaye yàlla nag def na déedéet yaa moom téyel na góor gi dem ci mbedd ma uti bu amut na minee bari na dem lebi fay waaye yow sa 500000 wallaay yaa ko moom waa diine ji rafetut.
mën naa rafet ci ñenn ñi de